àdduna ñun waa Samo TV tey boo ngeen gisee suñu teewaay Ndiogu Mbaye mooy def concert bu mag fi nga xamante ni moo di yëmbal ASECNA en face lycée bi waa Samo TV nag def dérangement ak déplacement ñëw njëkk ki nga xamante ni moo di Ndiogu Mbaye mais voilà dara dañuy xool xale yu jigéen ni ñu toogee xool sañ fay xool ambiance bi ñu fël falaale sànneeku def lu ñu neex man Moustapha ñëwaat naa Samo TV wax amul dara ñëw waa Samo bu ko defee dañoo taxaw ak ndaanaan ki nga xamante ni kenn dootu ko wane te fii si yëmbal Horatio nuyu nañ la. maa ngi lay fay bu baax a baax soxna si. yaa ngi ci jàmm. maa ngi sant bu baax. waaw lu xew tey ak sa zone lan la. waa gis nga tey moom dañoo ñëw assister festival Yes bi maire Daouda Ndiaye di organisé chaque année à yëmbal ñoo di ko présenté man ak sama jigéen Fatima. bu nga ne waa yëmbal yow lañ bëgg. waaw mais maa leen raw man mi juddoo si ñoom yaroo si ñoom màggee si ñoom di ànd ak ñoom. ban moo nga génne si 2020 bi. ah ban moo nga génne si 2020 bi. 2020 bi xanaa Thiara Rukuru. dégguma. Thiara Rukuru. waaw kon loolu la. ak Ati Diallo. Séeri Dieng Ati nee naa la. ça va nu mu demee. yaa ngi si jàmm. waaw cool. mais Ati tey sonn nga de lu waral lool. waaw mais c'est juste que dama nekk ci Yes festival mu nekk festival yu yëmbal ñu dénk ma ko pour ma organiser ko monsieur le maire bëgg ma organiser ko donc loolu défi bu metti la yombul mais ñu ngi góorgóorlu def suñu kéemtalaay kàttan pour mu réaliser wu. mais Samo boo gisee lii kii moo ko waral boo gisee lii lépp kii moo ko waral kii la ñaan Ati Diallo ba Serigne Fallou Ati kontaan nañ di la ñaanal lu kawe sa njot di la ko ñaan ay ati nga def loo xamante ni moo ëpp lii mooy wax sa dernier mot. Amin damay sama dernier mot moom mooy juste de remercier monsieur le maire bu ma jox confiance boobu mais surtout aussi de remercier toute la population yëmbaloise di leen wax bonne et heureuse année 2020 voilà que mu nekk une année de prospérité de joie de plaisir d'amour ak de énormément de xaalis nag dafa am solo. ak ati rek waa Samo nee naa la ba tey ñu ngi si fin d'année bi rek ñu ngi fii ci ASECNA su ma paree ci sama papa yëpp damay jàkkaarloog sama yaay ki nga xamante ne moo nekk ak sama papa ñuy liggéeyandoo yaay booy nuyu naa la. fay naa la maa fi. yaa ngi ci jàmm. maa ngi sant bu baax. waaw tey ñu gis la nga sañ sa lu rafet ñoo toog fi nga xamante ne moo di si fête bi loo gis loo dundee lool. waaw dama ñëw tey ASECNA parce que monsieur le maire dama ko gis li muy liggéey yëmbal man maay premier adjoint au maire mais ku ne xam na ni monsieur le maire bi mooy 4e édition boo xamante ne mi ngi koy def doon ko defee essence ba léegi xajatuñ fa muy indi ko ASECNA ku ne gis na tey ni mu mel parce que moom li muy liggéey daf ko delluwaat askan wi defe naa ne am na jeunes yi am na femmes yi am na adultes yi am na imam yi am na délégué de quartier yi te loolu mooy commune te loolu lépp am na ko téye na ko ci loxoom kon suy feetal xale yi tey neen bu kenn demati place de l'indépendance ñëw leen tey yëmbal mu nekk seen place de l'indépendance chaque année mu di ko def vraiment loolu moo tax ma dérangé wu ñëw chaque année damay ñëw toog. léegi looy ñaanal waa Sénégal ci at mu bees mi. waa di leen ñaanal gudd fan at wér di ñaan yàlla may ñu fekkee ay déwén yu bëree bëri bu déwén naree ñaaw yàlla na mel ne ren yàlla may ñu nag lépp lu xale yi surtout ma jeunes yi yàlla may leen ko ku nekk am loolu yore téye sa bopp loo mën a téye sa bopp téye ko say waajur may leen liggéey may leen ñu am jàmm ak salaam ci ba réew mi dañ yëmbal li ñu bëgg mu egg fa loolu laa leen di. waaw est-ce que pare ngeen waa mairie est-ce que pare ngeen recevoir waa Samo TV. waaw kay dinañ leen recevoir parce que yéen doomi yëmbal ngeen te ñun doomi yëmbal rek la ñu soxla ku xool daaw da tey li mu def jëliwul artiste yëmbal rek ñoo fi nekk ñi leen rax bariwul te ñi leen rax ñoom ñoo daan ñëw mais tey ku xool xam ne yëmbal rek la jël jeunes yëmbal rek jeune talent yëmbal yëpp la jël ñoo nekk ci concert bi. kontaan nañ. merci beaucoup. Samo bu ko defee dañoo taxawal ki nga xamante ni mooy yaakaaru yëmbal waa yëmbal amuñu ku dul moom dañ doon jukkooto di dem Dakar mais depuis 2 ans mu ngi nii defatuñ ko Daouda Ndiaye nuyu nañ. kontaan naa nga. sama papa. ci loo nekk. yaa ngi si jàmm. maa ngi sant bu baax. dama lay laaj lan moo waral initiative. bëgg waa yëmbal kontaan rek waa yëmbal mënu maa def lu leen jox lu ma def rek pour ñoom la looloo tax ñu def fii laaj. dégg naa da ngaa bëgg beneen da ngaa bëgg a toogaat moo tax ngay def li nga yokku liggéey bi. waaw dañ doon def ci côté boo xam ne daa xawoon xat ñu indi ko foo xamante ne wax dëgg yàlla yaatu na te buñ sañoon dañ jógee fii dem gën a yaatu fii waa yëmbal yëpp ñëw jógee. yëg nga ne waa yëmbal yow la ñu bëgg.
man tam ñoom rek laa bëgg bëgguma leneen lu ñoom. kon boog dañ lay ñaanal sama papa nga sama xarit nga kon maa ngi lay ñaanal ngay toog di toog ba doyal ba say doom di toog say sët di toog yëmbal yàlla mën na ko yàlla na ko yàlla def looy wax ci 2020 bi. merci beaucoup maa fi kontaan naa ci ma ñaan. looy ci 2020 bi. looy wax ci 2020. di ñaanal waa Yeumbeul ñu am jàmm am sutura am teraanga am xéwal yu bëree bëri képp ku am entreprise bi yàlla may la ci ndam yàlla defal leen ci lépp lu ñu waa Samo TV kañ lañ lay seet si waa Samo TV kañ lañ lay seet si. dugg naa leen samay buntu heure bu ngeen ñëwee bëgg naa waaw. waaw d'accord ki waral mbaboor gi ki waral délégation bi ki waral nit ñi ki waral lépp mu di Njoogu Mbay sa jama kumba seen may goli Fatima jooja borom ngaay wax amul dara xew ñu taxaw ak rakam mais bi daa lan la. Fatou ci la nekk. daa na mën naa la de. maa raw sama jigéen suma xarit suma séeri. lu tax nga jantal. waaw maa ngi nii rek maa jantal maa toog. naa jantal yëg nga lool. waaw bàyyi loolu waaye bàyyi loolu. mais baa yëg nga ne xale yi Njoogu Mbay la ñuy xaar. waaw bu baax a baax moo woote nag ku nag Moussa Diama Kumba Seen tey ku gis public bi xam ne du neen. yow du gusil. waaw borom ran sa gugun base yow du gusil. borom ju sinap. borom na bagage. xoolal su ma paree si dara damay nuyu Soxna Mbay borom italiano chéri Aïda Dieng ak Marie Diop sama chéri sama xarit ki nga xamante ni dafa bëgg sama jëkkër ba mu bari doole Soxna nuyu naa la ba mu bari doole wax amul dara xew. waaw xanaa bokk ci staff mairie bokk ci cabinet bi nekk agent municipal en même temps lii suñu yëf la yëfu Yeumbeul la tey maire bu wootee département de Pikine ñëpp a ñëw lii tey boo gis xam ne jéggi na rek Yeumbeul. Njoogu Mbay mi ngi ñëw loo wax ci xale boobu xale bi nga xamante ne nii ñu ngi koy bàyyi xel Yeumbeul Daouda Ndiaye bëgg ko di ko jàppale looy wax ci Njoogu Mbay. doomu Yeumbeul la Daouda bu ko jàppale na waa Yeumbeul parce que wax dëgg yàlla ñëpp xam nañ ni Njoogu Mbay Yeumbeul lay tiitaroo Daouda Ndiaye nekk maire Yeumbeul bëgg Yeumbeul donc ñoom ñaar wax dëgg yàlla ku ci nekk mu ngi jàppale keneen ki kii mu ngi koy jàppale ci côté aar kii tamit mu ngi koy jàppale wax dëgg yàlla ci li mu mën. booy ñaanal ci 2020 bi booy ñaanal ci 2020 bi. waaw di ñaan yàlla na jàmm yàgg yàlla nañu yàlla musal seytaan di ñaan wax dëgg yàlla ñëpp am jàmm wax dëgg yàlla rafet na kontaan nañu lii koo gis xam ne wax dëgg yàlla ñëpp kontaan nañu. mais laay naan da ngay ñëw de. waaw kooku sama waykat la moom kooku moom ma yaay moom. kon boog ñu bàyyi laay na ñëw. waa Samo damaa taxaw ak ndaanaan képp kuy addu si Yeumbeul seen papa ngi nii dëgg du neex barke Serigne Fallou mais père na mu naa la. maa la raw. yaa ngi ci jàmm. waaw maa ngi nii rek. waaw lii lan la tamit lii lan la. bañ ko bàyyi xale yi rek. man yow laa bëgg mais tey nag xool li àll bi di rëy rëy yëpp yow la ñuy xaar loo waral loolu loo xam wax si loolu tey. damay seen baay rek ñii may seen i nijaay ñii may seen grand frère kon c'est normal ñëpp di ma war maa mën a xaar ndax Yeumbeul maa fi njëkk xale yi dama leen a xajal rek di leen woon yoon. loolu dafa leer. kon moo tax képp ku topp sama ginnaaw bëgg yoon bu ma la ko wanee boo ca jaaree tegu. mais tey koy nuyu ci guddi gi. ah koy nuyu ci guddi gi. non nuyu guddi gi maa ngi nuyu ñëpp di la nuyu. lay fay sama papa sama xarit. di la wax bon ménage. merci beaucoup. dégg naa affaire bi kontaan naa. merci beaucoup. Somo di ko sant di ko gërëm ndax tey bu ma demee ba rajo sociaux yëpp di ma wër Somo moo fi njëkk ci man kon yàlla na ko yàlla dolli jàmm avec Somo tout est possible mais tey damay wàcc fii ba zéro. loolu la ñuy xaar si yow ndax loolu la ñu xam si yow. su ma yéegee ñu xam ne lépp dëgg la. lan. barke Rasul laay. wax amul dara xewul. lan man yow laa bëgg. madame Mbaye ngay am nii la puissance ñaari xaritu jëkkëram. Samo TV maa ngi jàkkaarloog ki nga xamante ni moo di Seexu Njoogu Mbay maay booy artiste bi nga xamante ni baax na oyof na bëgg na ñëpp ko bëgg maay booy nuyu naa la. fay naa la Farkan madame Mbaye. borom maay booy su loo ne. maa ngi nii di leen namm rek sama télé Samo TV. sa télé la de. mooy sama télé mooy sama kër man moom rek laay suivre Njoogu Mbay moom rek lay suivre ndax moo xew. baa xam ne da ngay dem. ah ànd ak waa Buzz Active rek ak Samo TV di kontaan ci yow di kontaan ci yow Farkan ku baax nga mën nga li ngay def wax dëgg yàlla macha allah di kontaan ci sa Adama mi nga xamante ne mooy gérer Buzz Active man kër gi sama kër la Lambu TV lépp dama koy suivre Samo TV moom rek laay sitaan. nee naa la 2020 bi ak madame Mbaye dootoo leen ko defati. Samo nee naa la fii samay papa
doo nga fi nekk samay papa kese ñoo fi nekk papa Jules nuyu naa la. maa ngi lay fay Fatou Kane. yaa ngi ci jàmm. maa ngi si jàmm la. lu waral ni tey. waaw bëgg a bëggal waa Yeumbeul rek seen maire Daouda Ndiaye bi mooy 4e année Sénégal teg ci loxoy waa Yeumbeul ñu fêter ensemble décompresser Yeumbeul ba ñu dem Dakar ñu def ko fii ci biir Yeumbeul. looy wax waa Sénégal si 2020 bi. ah. looy wax waa Sénégal si 2020 bi. waaw di leen souhaiter bonne et heureuse année de souhaiter waa Yeumbeul si bonne et heureuse année année bi ñuy dugg yàlla dimbali ñu dugg ci ak jàmm ñu jeexal ko ak jàmm am xewal yàlla may leen ñu amul jëkkër ñu am may leen ko bu baax mais en tout cas yokk xewal yu bari daal. lu tax alaaji kan ñëwul. ah. lu tax alaaji kan ñëwul. dégg nga. lu tax alaaji kan ñëwul. alaaji kan laaj naa la ko delloo naa la question bi. waa Samo madame Mbaye dafa taxawal monsieur Mbaye dëgg bu neex wax amul dara xew monsieur Mbaye nuyu naa la. ça va maa ngi lay fay soxna si. yaa ngi si jàmm. ça va maa ngi jàmm. waaw tey ñoo fekk la ak njaboot gi nga ñëw toog ak ñoom di bëgg ak ñoom lan moo waral loolu. waaw tey moom comme dañoo doon dund benn année ba egsi ci l'ultimo bi tey di l'ultimo giorno de 31 décembre man ak njaboot gi rek ñoo ñu doxoon fi di feetu si fii di def bonne heureuse année di ñaan suñu borom mu defal ñu at mu neex lool barke yonent bi ñëpp fekkee kenn bañ a manqué le 20 bi dàq 2019 bi ci barke yonent bi aussi di leen ñaanal yéen aussi seen télé yi gën a jëm ci kanam wasalaam. kan ngay ñaanal si 2020 bi kan nga siy ñaanal. waaw maa ngi ciy ñaanal ñëpp rek 2020 bi moom maa ngi ciy ñaanal ñëpp ñu am jàmm ak salaam mais mébét yi gën a yokk donc ñaanal télé bi aussi mu am fierté bu baax a baax foofu naa laa mën a yem. waaw Samo TV yéen ñi xamul monsieur Mbaye ngi nii dégg ngeen wax amul dara xewut damay jàll si jarbaatam rek foofa toj Samo nee naa la Fatou Kane dafa dellu si 2019 bi ak Samo TV dara du doy sama papa nekk laa taxawal papa nuyu naa la. ah fay naa la bu baax. yaa ngi si jàmm. waa sant bu wér. waaw tey moom journée bi sonn ngeen loolu ak concert bi lu waral seen coono tey. waaw mais sant rek lépp rek pour jàppale Yeumbeul jàppale monsieur le maire rek comme ñun Yeumbeul moo ñu ñor lépp loo xam ne luy développé Yeumbeul la ñun ñoo ngi ci biir. ngeen ànd si ak golo banlieue bi Ndiogou Mbaye borom na bagage dugg xale bi nga xamante ni oh lu tax ngeen invité Ndiogou Mbaye tey si concert bi. waaw kooku sama jarbaatu bopp la kooku moom lu mu ne suba ba ngoon jot man dama ciy taxaw parce que wax dëgg yàlla doomu Yeumbeul la mën na li muy def fonk na ko te xam naa ne Yeumbeul daañu ko dégg feneen foo xamante ni fépp ci àdduna lay doon incha allah bu soobee yàlla moom parce que ndaanaan la wax dëgg yàlla maa la gën a. mais Samo namu naa Kya lu ko dal Kya namu naa ko lool bàkki Serigne Fall. condition jël nañ la de amoo condition. bàyyi li ngay wax. ah ci loo ne. waaw ça va. yaa ngi ci jàmm. ça va alhamdulilah. lu waral sa teewaay fii tey. bon festival bi tey dama naan neex na bi mooy 4e édition bi donc duñ def rek lu dul sant aussi gërëm suñu maire mun naa ne c'est le meilleur maire de la c'est l'un des meilleurs maires des communes que Macky Sall nominé na ko donc loolu rek wane na ni suñu maire liggéeykat la te li ci gën a neex mooy ñu am un maire jeune ba pare ñëw organiser lii toogandoo ak ñun ba fajar donc loolu rek c'est déjà quelque chose quoi. looy wax si 2020 bi. 2020 bi sant yàlla di ñaan yàlla aussi comme que 2019 bi métti woon na déet yi bëri woon na violence et tout donc dañu ñaan yàlla rek 2020 bi feral ñu suñuy rangoñ. looy wax si Samo TV. Samo TV ca kaw ci kanam rek waaw. kontaan naa. Samo taxawaatal naa sama beneen papa nuyu naa la. jaar naa la ba wér. yaa ngi ci jàmm. sant bu baax alhamdulilah. mais yëg sa veste baax na. waaw jàppale bés bi rek jàppale monsieur le maire. mais damay gis chaque année nag da ngay góorgóorlu si bis bi. doo lekk doo naan yaa ngi def organisation bi lu waral lool. bëgg waa Yeumbeul kontaan rek di wax ne ñun dañ fay nekk pour askan wi bu askan wi soxlaa dañuy bàyyi lépp ñëw si askan wi yaakaar naa ne fii ku ñëw kontaan nga kon loolu lañ ci bëggoon maanaam askan wi kontaan monsieur le maire ñu dénk ko yéen bi di ko ci jàppale boo ko jógee dem rek daa koy bàyyi noonu mais dañu ànd ak moom ci yéen bi. monsieur le maire dégg naa daa bëgg a kiyaat rek daa bëgg a toogaat rek moo tax muy neexal waa Yeumbeul. waaw non dañ ne premier mandat ñu nee na fam waaye deuxième mandat yaa fekk bopp moo tax muy def li muy def. sama papa ji wane na boppam nag wane na boppam moom laay boteel. xam nga ñu suñu dara tuutiwul da ngeen a baax
da ngeen a yaru da ngeen a jël dal yéen a moom yëmbal. waaw gis nga. ragal fii day xañ a woon. waaw yëmbal la ba faaw Sall famille la wax Sall famille. Sall famille ba mu bëri doole ak Somo TV.